Seyda ginnaaw bi ñu la nuyoo char la ñaanal la jàmm ñaan sama ndol ci xel yaag dong yëpp ak suñu tuwa ñu ni ko suñu rek foo fekk góor bu jàmbaare rek yaakaar naa soxna ma ci gi di ko jàppale kon yaa Seyda bi ñu yaakaar di nuyu léegi nax yàlla bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax di leen sant ni nga ko waxee rek boo gisee jàmbaar ju góor yi da nga gis jàmbaar ju jigéen ci côté bi mais nag gone moom bu nekk ci dara bëgg ko am na lu tax mu bëgg ko man naa li tax ñu bëgg ko ci moo la jógee ndax moo ñu jàng alxuraan ba ñu mokkal ko ñu wëbatiku nekkaat si daara ji di ko jàng moom na daa nekk nit ku baax si ñun man naa ne daanaka si kanam lañ màggee xamal nañu loo xam ne daal am na ñu ñu jege te xamaluñu ko te tamit dañu taxaw fu ne mën nañoo wax rek mënoon naa wax rek yéen da ngeen fiy jàngi mais ay rakkam la ñu def man mii di wax ak yow parfois damay am soxla si jàmm soo xam ne du ma wax sax sama mag bi ma bokkaa moom laa ñu wax ko ndax danaan ñu daara ji ëppale wu ma leen fi yéen ma fi ëppale bu ko neexoon na loolu lépp du ko ci fekk tey nag moo toogee fii tey mel ni ma mel ci moom la ndax bi ma fii ñëw metti woon na trop mais lépp lu ñu mën ci alxuraan wala ñu bëgg ko wala ñu yegg fa ëllëg ci moom la jaar moo tax ñu bëgg ko moo tax ñu nekk si di ko ñaanal yàlla nag yàlla bàyyi ko ba mu fekk lu bari ba dem ba fekke suñuy daara dem bay fekke suñuy sët fekke lépp ndax daal nit ku baax la. yaa Seyda dugg am na solo lool fi nga duggee ba maa bëgg laa waaye fi nga tàmbali moom solo waaye mel na yow gis nañ daara ji mel ne fekk xam nga ci dara ndax mel nga fi nga jàngee ba xëy di fi jàngal kon li nga bëgg fe li nga yàgg fi sa diggante ak dong yi ginnaaw fi nga jàngee ba pare ba xëy di fi jàngale yow war ngaa xam lu bari bari ci daara ndortali lan nga ci mën a fàttali nga mën a fàttali ci ndorte daara nag ginnaaw fi nga jàngee ba xëy di jàngale loolu mën a fàttali ci ginnaaw tuuti fi daara ji telloon ba yàlla dogal tey ñu sant mu toll fii mu toll. daara ji moom mën naa commencement bi neex na neexut métti na méttiwut ndax alxuraan moom lépp lu baax looy gis rek commencement bi day métti waaw waaye instant bi nit ñi buñ seene étage bi ci kaw mu kawe nga ñëw toog ventilo tiim la ñun ñoo fekkoo ba ñuy jàng xam nañ tëbuñu tëb rek bu ventilo yi tàgg ñun fekk nañ lépp waaw métti woon na nag mais neex na tey te loolu la ñëpp di ñaan te dara xëy sotti tamit looy gis ci benn la commencé ñu ko laaj suñu mbor ndax jàngalee tamit méttiwaay gi ci nekk ak en tant que morom nga soxna ñu gis sa yenn morom ci li mu nekk yow suñu borom orienté la ginnaaw yàlla baaxu suñu mor ñu ko waxee suñu borom dimbali leen dafa la tawfiix ndax lii tawfiix la nag du ku ko bëgg am ko tawfiix la suñu borom tawfiix la ci ginnaaw suñu mor nga jàng fii ba am say lijaasa macha allah ba yàlla dogal walaay seere yàlla ñu nodd ngay jàngale tey ci biir kër gi ndax njàng mi yomb na yombul moom jàngale moom yombul il faut que nga bëgg ko waaw tamit dañuy surtout boo nekkee gone say moroom nga gis ñu nekk ci liñ nekk nga nekk si lii boo ci nekk boo ko bëgg daal doo dem moom daa yàlla daa defa ne dañ koo bëgg te li tax ñu bëgg ko suñ moom moo tax ñu bëgg ko moom moo ñu ci poussé te tamit moo tax ñu bëgg ko daal foofu am na solo ndax li nga wax ne bëgg gi gis nañ ko ndax bu amutoon tey lii du am ndax li ma ko waxee sànq say moroom soxna gis nga leen ne ci leen waaye nga bàyyi lépp yow bëgg mën njàng ne sa diggante suñu moroom ni nga ko waxee mu yar la ci daara ji ba tey fii nga toll di ñaan yàlla ëllëgi daara ji fan nga koy séntu sori alhamdulilah ñu ko séntu bu soree ndeysaan te danañ fa yegg bu soobee yàlla alhamdulilah waaw xam naa ne nag mel na ne wax ji taxul nga ma ne ko looloo mooy tax nga ñaan rek te def appel ni ma waxee suñu mor ak daara yooyu ni ma waxee sànq rek numéro yi nga xam ne ku fi bëgg a ñëw ci daara ji jotu suñu mor bu ñëwee fekk la fi ñu ngi ci tàll loxo ak ñeneen xam naa ne laaj yoo xam ne danga koy bëgg a dugal di xaw a yéexi jaax ak yooyu waaw nga day dis di ko ñaanal rek mu dund ba fekk lépp daa ji ñu dem ba séddu ko fu sori xam naa dinañ fa yegg waaw ak suñu fa dinañ fa yegg sori waaw ba tey nag songolo dinaa la laaj ci conférence bi ñu génn ñu gis mu dum sa spécial boo xam ni benn conférence la fi rek macha allah yëpp daana neex nag ni ma ko waxee waaye nag bii ma fekk mu leen ma tax ndax soxna loota conférence jàll doon na ci tari ba yàlla dogal tey muy téyel ay gone ñuy tari waaye bisimilah loolu moom lu rëy ci man ndax man
mën naa ne ku ma waxoon da nga mokka sax bay jàngale bay toog ba am ñu mokka damay bett bett noo trop mais nag damay xam sant yàlla rek ndax mënoon naa bañ a demee noonu daal mais xam naa ne daal yàlla daal boole na ma ak nit ku baax koo xam ne daal lépp lu nekk si man dama naan ci moom la yow nga sant daa baax naan kaa di tàggatoo rek nga tàggatoo di leen sant bu baax ak sensibiliser bu baax nag ci daara ji ñu jàpp ko te ñu nit ci koñ bi seen doom des ñoo ko indi ay ñi seetaan Belle TV ñëpp ku bëgg lu baax rek nga daw ñëw fii ci daara Taysiroul Assir man daal li may wax daal mooy damaa bëgg daal jigéen ñi ñu gën a fonk seen diine dañoo wax jigéen njàngam du sori njëkk ko dañ naan jigéen boo jàngee ba xam ñaari saare xam ne ñu jullee baax la man la gëma lool jigéen dafa war a jàng ndax moom mooy nekk si kër yi mooy seere lu bari dafa war a xam diineem xam lépp surtout yëfi daal buñ ko bàyyee góor ñi rek ndeysaan waaye ñëpp ko moom de yàlla mi wàcc kàddu ba teg na ko góor ñi képp baraka la am na solo jërëjëf ndeysaan